assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli ji ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaar bi sëriñ Muhammadul Muntaqa mi nga xam ni moo fi toog jataayub Cheikhul Xadim ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala mu dolli ko tawféex defal ko fan wu gudd woo xam ni dafay ànd ak wér gi yaram te mbooleem naal yi nga xam ni mi ngi koy naanal lislaam yéene ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala ak liggéeyal Cheikhul Xadim ak jariñ jullit ñi suñ borom tabaaraka wa taala bàyyi ko sagoom bam eggale ko nam ko soobe niki noonu ñu ngi nuyu tey ziyaar mbooleem kilifay diine yi nga xam ni ñi ngi ci réew mi te amuñu benn yitte bu dul liggéeyal lislaam di ziyaare tamit ak a nuyu mbooleem mbokki jullit yi nga xam ni ñi ngi dëkk ak ñoom ci réew mi ñuy def rafetal dëkkin wi di sàmm xaq suñ borom tabaaraka wa taala ci ñun ñu nit ñuy sàmm xaq suñ borom tabaaraka wa taala ci ñoom ginnaaw nuyoo bi mbokk yi dañuy dikk rek ci xasida gu gàtt goo xam ni dañ ko def ci xew-xew boo xam ni doon na xew-xew boo xam ni yitteel na mbooleem jullit yi ci mbooleem pàkki suuf muy kàddu yooyu nga xam ni dañ ko yëkkati jëme ko ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallama te jaare ko ci soxna Aïcha nga xam ni kooku nga xam ni moo jiite parti boobu ñuy wax al xizbul xaakim foofu ci Inde muy moo di moom lañ yëkkati kàddu yooyu ci baatam maanaam ki yëkkati kàddu yi ci baatam la ko yëkkatee muy ay kàddu yu safaan yoo xam ni daf ko jëme ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam di ko gaaral daal jox gi nga xam ni nii jox nañ ko soxna Aïcha ci at yoo xam ni at yu tuuti la ndax xam ngeen ni sallallahu alayhi wa sallam biñ koy jox soxna Aïcha biñ ko koy may boobu mi ngi toll ci juróom benni at biñ ko koy jox muy dem këram booba mi ngi toll ci juróom ñeenti at ñoom nag ñuy laaj ana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lan moo ko xiir ci loolu ñoom daal ñu gis ni loolu daal dafa mel ni daal moom salawatullahi wa salaamuhu alayhi daal daanaka daal dafa këf soxna si rek wal iyaazu billahi taala ñi ngi jéggalu suñ borom tabaaraka wa taala ci dégg gin dégg rek kàddu googu kon mu doon kàddu yu ñaaw yoo xam ne ñoom yëkkati nañ ko jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy kàddu yoo xam ni dara du ca teggin ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom tabaaraka wa taala moo ko tànn laabal ko sellal ko joxoñ ko mbindeef yi ni man yuti rasula faqad ataa allah dellu wax ni wa in tutiuhu tahtadu suñ borom tabaaraka wa taala nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku ko topp mel nga di moom suñ borom tabaaraka wa taala nga topp dellu wax ni moom de bu ngeen ko toppee di ngeen gindiku suñ borom tabaaraka wa taala dellu wax ni wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu an takuna lahum alxiyaratu min amrihim suñ borom nee na daal aji gëm ju góor wala aji gëm ju jigéen du yell ci moom mukk suñ borom tabaaraka wa taala atte akub yonentam mbir muy am lu mu cay tànnati wala muy am lu muy seet kon kooku moom suñ borom tabaaraka wa taala moo ko jox kàddu goo xam ni dara du ko wàññi fu mu ni fala rek foofa la num ni na la tamit noona la looloo tax ngay dégg as cheikhul xadim radiallahu anhu di wax ca qasida ak laysal birr ma nga naan huwa raisu fi lsama wal ardi yaruddu fiha ma yasha aw yumdi cheikhul xadim radiallahu anhu nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki suñu borom tabaaraka wa taala def muy njiit ci asamaan waaye moom la defit muy njiit ci suuf nee na daal moom mooy ki nga xam ni kaw asamaan ak kaw suuf si moom sallallahu alayhi wa sallam lum ni na wéy loola dina wéy waaye lum ni na fa yemit suñ borom tabaaraka wa taala ni yemale leen ko fa kon kooku képp ku yëkkati kàddu yu safaan di ko jëme ci moom da ngay koo xam ni rek da ngaa texee di waaye kooku moom suñ borom tabaaraka wa taala moo ko laabal sellal ko ba nga xam ni nii benn safaan mënatul a jëm ci moom waaye mbokk yi xam ngeen ni tamit jullit ñi nga xam ne nii yàlla dogal na ñu ngay dund foofee ca Inde mus ñoo deñ déppi ay at di jànkonte ak ay coono ñu ngi leen di bundu xatal ci seen diine di leen rey di leen dóor di leen gàllankoor ci wàllu gu ne loolu kon lii nga xam ni defaat nañ ko ñoom tey jii loola rek dafa dolli ko rek ca jëf yu ñaaw yooyee ñu daan def waaye nag inna rabbaka la bil mirsad te suñ borom tabaaraka wa taala moom li mu wax rek wala taxsabanna allaha gaafilan amma yaamalu zalimuna innama yuwaxiruhum li yawm suñ borom nee na ñi nga xam ne ñi ngi tooñ di def ab safaan bu kenn jàpp ni damaa sàggane seen mbir waaye nag dama leen di xaara bis boobee nag lu mu yàgg-yàgg rek dina dikk kon xasida gi maa ngi ko tënke aaya bi suñ borom tabaaraka wa taala wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko inna kafaynaaka al mustahziin
moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom moo ko xamal ni mbooleem ñi nga xam ni dañ koy yëjj di ko ñaawal di ko jéem a mànkil suñ borom nee na ko inna ñun yàlla kafay naa ka fegal nan la al mustahziina mbooleem ñi lay jéem a yëjj ak di la ñaawal aaya boobu nag kon ci leen tënk xasida gi ma wax ni asa a ñaawal na moo di kii ñiy wax moo di ila barrin jëm ci aji baax joo xam ni yuddaa moom la ñuy wooye bi mahmud kon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci ay turam ahmad waaye bokk ci ay turam muhammad waaye bokk ci ay turam hamid waaye bokk ci ay turam mahmud moo tax ngay gis ca xasida ak jazbul qulub cheikhul xadim radiallahu anhu ca bayitam bu yéeme boobee mu naan ahmaduna rahmatuna hamiduna ni'matuna mahmuduna farhatuna wal juudu muzrid diyami ma ni kon moom moo di mi ngi ñaawal jëm ci kii nga xam ne nii moom la ñuy wooye mahmud ata ma ni moom moo di daal indi na bi kalaamin wax joo xam ni gayri mahmudi wax la joo xam ni kenn gërëmu ko muy wax jooju nga xam ni moom laa netti yoon léegi te du jara jaaraat ma ni nasrul rasuli dimbali yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nag waajibun dafa war alaynaa ci ñun jullit ñi suñ borom moo ni illa tansuruhu faqad nasarahu llah suñ borom tabaraka wa taala nee na bu ngeen ko dimbaliwut it man yàlla mi nga xam ni maa ko yónni danaa ko dimbali suñ borom tabaraka wa taala dellu wax ko ca suratul fathi wa yansuraka allahu nasran azizan kon moom suñ borom tabaraka wa taala moo warlu ci boppam ni dina ko dimbali moo tax ma ni nasrul rasuli dimbali yonante bi waajibun dafa war alaynaa ci ñun jullit ñi falisa loolu moo tax nag nuqaati'ul hinda dañoo war a dagg mbooleem relation yi nga xam ne ñun jullit ñi am nañ ko ak réewum Inde ba korog ñiy deltu ginnaaw ci ñaawal gi nga xam ne ñu ngi koy ñaawal jëme ci jullit ñi waaye di ko ñaawal jëme ci seen yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ma ni moo di mi nga xam ne daal moo yëkkati kàddu yooyu moom leen yëkkati kàddu yooyu ci aw turam jëme ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak waa partem boobu gayri mas'udi nekk na di koo xam ne nii moom moo di texewut te képp ku ànd ak moom ci pas-pas boobu ak jëf jooju ak wax jooju na la leer ni ku texee di nga ma ni nabiyuna suñu yonante bii di Muhammad nag mu kammaluñ ku ñu matal la bi kamalillahi ci matug yàlla xaaliqihi mi ko bind huwa moom yonante boobu daal sindiidu sanaadiidi mooy sangub sang yi ma ni moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko matal ci ak matam moom mi ko bind moo tax mooy sangub sang yi in yantaqisu bu ko jéemee manquil nag aduwullahi noonu bu yàlla bi jàlla màgg na moom yàlla faqad asna alayhi tagg na ko moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam alladi yàlla mi nga xam ni awxaa moo waxyu ila huudi jëm ci yonante bu ñuy wax huud ma ni moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko ab noonu suñu borom tabaraka wa taala jugee di ko jéem a mànkil di ko jéem a xeeb di ko jéem a matadil loola du ko wàññi dara ndax moom fekk na suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ni moo wax yu yonante boobu ñuy wax huud boole ko ci ay yonantam moom suñu borom tabaraka wa taala moo ko tagg ay tagg yu kawe ci alquran laqad jaakum asna ala xayri mursalin kon moom tagg suñu borom tabaraka wa taala jëm na ci moom ci ay barab yu bari ci alquran te di den ci dikk ci kanam mani nag moom yonent boobu kafaahu fegal na ko rabbul wara yàlla mii borom bindee fi almustahziina ma'an mbooleem ñi nga xam ni ca jamonoom ña ngi ko doon jéem a yëjji di ko jéem a mankiil di ko jéem a saboté ñoom ñépp suñ borom tabaaraka wa taala fekk na seenu ay kenn ku nekk ca ñoom ca musiba rek la mujjee kazaaka niki noonu nag yak fii moom boromam dina ko fegal dëbban ba faw kulla mardudi képp koo xam ne nii suñ borom tabaaraka wa taala daf ko dàq ci yërmandeem képp koo xam ne daal suñu borom deful ci sa xol leeru ngëm ba gëmoo yàlla gëmoo ab yonantam sallallahu alayhi wa sallam jamono boo jugee bëgg koo attaqué rek suñu borom tabaraka wa taala moo lay delloo ma ni li moo di ñeel na moom waa ji ñuy wax moo di nag ibratun ak waar war naa am ak waar fil xaabirina ca ñëwee uxizu ndax ñi nga xam ni ñoo fi nekkoon di caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko mankil ak di ko jéem a ñaawal ñoom ñëpp suñ borom tabaraka wa taala rek lam wax képp koo xam ni nii yaa ngi jug di leewaatu ak suñ borom tabaraka wa taala loolu olof di wax rek bëre bukkeeg mbaam moo ci mbir ma noonee rek lay mujjee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal képp ku ko attaqué na nga xam ni suñ borom tabaraka wa taala nga attaqué suñ borom nag kenn du ko attaqué jële ca ndam mukk waaw
lam wax rek ca suratul qamar wa laqad jaa ala firawna nuzur kaddabu bi ayatina kulliha fa axadnahum axza azizin muqtadir akuffaarukum xayrum min ulaikum am lakum baraatun fi zubur suñ borom nee na waa kër firawna de mbooleem loo xam ni nii kiimaan la gu leen war a tax a dellu ci seen borom gëm ko gëmub yonentam indil naa leen ko waaye dañoo weddi lépp waaye fa ma mujjee ñoom rek mooy jàpp leen rek ba ma leen jàppee jëfandikoo ci ñoom sama coobare mu ni nag ndax ñi nga xam ni ñoo may weddi dikk ci seen ginnaaw di ma weddi jaar te yoon wan jaaroon ndax ñoom dañoo am kóolute ci ni du ma jëflante ak ñoom kem na ma jëflante woon ak Firawna ak njabootam déedéet amuñu ci benn kóolute amuñu ci benn garantie kon ma ni moom moo di waroon naa am ak waar gum jële ci ñi nga xam ni ñoo ko jiitu woon ci di ñaawal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko caricature ak di yëkkati ay kàddu di ko yu ñaaw di ko jëme ci moom ma ni uxizu ñoom ñëpp jàppees na leen xad saaru tey ji ñoom ñëpp mujj nañ lil malaaxi bi ca seeni bàmmeel wali duudi tey ji doon nan ñoo xam ni sax ya def nañ leen ab dund képp ko daan ñaawal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal moom fa nga mujj du rafet man yu raddu des na delloo alhaju aw xas an ahmada walif yonent yàlla ahmad yonent yàlla muhammad daal képp ku yëkkati aw xas bëgg koo jëme ci moom xas woowee des na la ko delloo moom de xaada wommat na al ilahu yàlla lahu ñeel ko almadaiha ay tagg fil qur'ani ci alquran yaa moodi yow moodi yonant boobu nga xam ni nii moom la ñuy waxe ci sa kàddu di yëkkati ak mankil di ko jëme ci moom xamal ni moom kenn mënta jëme aw xas ci moom ba xas wa egg ca moom ndax moom kat suñ borom tabaraka wa taala moo ko tagg ci ay barab yu bari wa innaka la ala xuluqin azim suñ borom a ko wax ci moom man yutii rasula faqad ataa allah suñu borom a ko wax ci moom laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi suñ borom tabaraka wa taala moo ko wax ci moom wa in tutiuhu tahtadu suñ borom tabaraka wa taala moo ko wax ci moom wa innaka la tahdi ila siratin mustaqimin sirati llahi alladi lahu ma fi lsamawati wa ma fi l ard ala ila llahi tasiru l umur suñ borom tabaraka wa taala moo ko wax ci moom kon kooku suñu borom a ko tagg moo tax mbindeef mënatu koo manquil mani naqiyatul irdi aji set ab der la zaatul ilmi boroom xam-xam ba aichatin soxna aicha moom soxna aicha yàlla setal ab deram jaat dikk na baraatuha ak setam moom soxna aicha ak setam dafa dikk min xayri maabudi tukkee ca yàlla ma nga xam ni mooy ngën ji ku ñi jaamu ma ni moom soxna aicha ab deram dafa set moom it kenn mënu koo manquil kenn mënu koo xas kenn mënu koo jaar fenn ndax suñ borom tabaraka wa taala mi nga xam ni moo mën a setal ab jaam suñ borom tabaraka wa taala moo ko setal ummi ma ni ko kon yow sama ndey ayaa umma kullil muminina yow mi nga xam ni yaay ndey mbooleem jullit ñi xuzi jëlal madixati samaw tagg anti yow daal bushral xumri yaay mbégtem nit ñu xonq ñi wa suudi waaye yaay mbégtem nit ñu ñuul ñi ma ne ko yow soxna Aïcha jëlal samaw tagg yow mi nga xam ni yaay sama ndey di ndey jullit ñëpp jëlal samaw tagg yow daal mboolem nit ñi xonq ñi yaay seen mbégte waaye mboolem nit ñu ñuul ñi yaay seen mbégte karamatullahi tedd ngay suñu borom teraa ngay suñu borom xad jaat ki dikkal ne la zaata ulan ngay boroomu kawe wa sududin ngay boroomu càng la ki ñeel ne la takrimi samak teral wa tamjidi ak samak teddal ma ni ko yow soxna Aïcha yow daal teraa ngay suñu borom tabaraka wa taala dikkal ne la ngay ku kawe koo xam ni kenn mënu laa suufeel waaye ngay boroomu càng goo xam ni kenn mënu laa mànkil moo tax man daal la may def mooy di la teral ak di la sagal anti ma ni ko yow allati yaay ki nga xam ni ixtaaraha tànn na ko almawla yàlla boroomam li sayyidina muhammadin ñeel suñu sang muhammad yow suñu borom tabaraka wa taala mi la sàkk moo la tànn def la ngay koo xam ne nii da nga bokk ci soxna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci ak njabootam yabnata siddiqi yow mi nga xam ni yaay doom ju jigéen ju sayiduna abubakrin siddiq zil juudi abubakrin siddiq moom nga xam ni mooy borom tab ga nga xam ni lépp lu mu am rek jox na ko yàllaa ko yonentam
ma ni ko lekki ñeel na la yow soxna Aïcha assana aw tagg lam taxu ni yow de wóoroo alxibba soppe ba tamoo di yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kunti nekkoon nga mutiyaatan di aji topp la hu ñeel ko zaata nuurin di boromuk leer goo xam ni leeru ngëm yàlla la zaata tawxidi waaye nekkoon nga ti tamit di koo xam ni boromuk wéetal suñu borom tabaaraka wa taala nga yow daal wóoroo yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ku ko toppoon nga doon koo xam ni dangaa texe ci leerug ngëm doon koo xam ni tamit dangaa doonoon borom tawxid ma ni ko maa am musta jublu naxwa ki sawal suu un lenn lu ñaaw yow lenn lu ñaaw musulaa jublu wal musiu képp koo xam ni nag aji ñaawal la ida naxaaki bu la jubloo yu naxaa anki dañ la koy moyele bil uudi ci aw yat ma ni ko yow daal yaay ki nga xamante ni nii lenn lu ñaaw musulaa jublu moo taxit képp koo xam ni dafa jug jëm ci yow jéem a ñaawal kookee moom aw yata ko fay dàqee ma ni ko saidti texe nga binta abi bakrin yow mi nga xam ni yaay doomi sayiduna abu bakr mukarramatan di ko ñu teral fa anti yow daal zawjul lazi yaay soxna su yonent bi nga xam ni yudaa moom la ñuy wooye bi mahmud ma ni ko yow daal texe nga yow doomi sayiduna abu bakrin ndax yow daal yaay soxna yonent boobu nga xam ni moom la ñuy wooye mahmud ma ni tabban perte nga nag li xussaadi taaha ñeel na ñi nga xam ni dañuy ñaane yonent boobu ñuy wooye taaha ta moo di yonent yàlla muhammad laa taqarru ma ni deetul sedd mukk uyunuhum seen bët deetul dal ñi nga xam ne dañuy ñaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seeni xol deetul sedd seeni bët deetul dal fa akrim ma ni waaye nag teralal bi taaha ci yonent yàlla muhammad mi nga xam ni xayri mahsudi moo gën képp ku ñuy iñaane man ñi nga xam ni daal ñi ngi iñaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu moom seeni xol deetul sedd seeni bëtit deetul dal waaye nag mani teralal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom de mbooleem ñi ñuy iñaane moo ci gën huwa moom yonent boobu daal almukarramu mooy ki nga xam ne yàlla daf koo teral fi daare ni ci ñaari kër yi muy àdduna ak àllaaxira yaxsuduhu dana ko iñaane nag kullum ri in sépp kem soo xam ni jépp waay joo xam ni matrudi dafa doon ku ñu dàkku an jinaanillahi ca àjjana yàlla ja moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal kenn képp a koy iñaane mooy koo xam ni suñu borom dàkku na la doo bokkoo ca ñuy dugg ca aljannaam ja moom nag mooy ki nga xam ni suñu borom daf koo teral àdduna ak àllaaxira ma ni zanatuhu moom yonent boobu nag taaral na ko kullu sifaatil xayri mbooleem melokaani yiw yi kaana nekkoon na ala xulqin azimin ci jikko ju màgg bila unfin moom de nekkul woon di koo xamante ni nii dafa doon nit ku jafee jëflanteel nekkul woon di nit koo xamante ni dafa naqari deret nekkul woon di nit koo xamante ni dafa tàng diine wa tashdidi waaye doonut woon nit koo xam ni daf daan taral ci ay jëflanteem waaye moom daal li suñ borom tabaraka wa taala wax fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalidal qalbi lan faddu min hawlika suñu borom nee na ko daal nooy ji nga nooy ba ñëpp ñeme la te yëbuñu la mu ni ko loolu mi ngi am rek ci yërmande yàlla waaye bu fekkoon da nga doon ku tàng diine doon ku naqari deret kon ñëpp dem bala kon moom yonent la boo xam ni li suñ borom tabaaraka wa taala wax rek raufur rahim doonoon na koo xam ni boroomu ñeewante la waaye doonoon na koo xam ni tamit borom yërmande la mani amalu aadaihi mébéti ay noonam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay noonam lan doon mébét xaabat seeni mébét sooy na rajaauhum seen yaakaar maa xuqiqa kenn dëggalu ko maanaam yaakaar jan amoon yaakaar ni l'islam day fay wala ñu jàpp ni l'islam dafay deltu ginnaaw l'islam tey jii mi ngi gën a avancé ci kaw suuf fu ne islam ma ngi fay egg nit ñi di dugg ci diine xam ni l'islam mooy diine ji nga xam ni mooy diiney dëgg ma ni kon daal zul maqaalidi yàlla mi nga xam ni moo yor caabi màngasini asamaan ak suuf ala moo kaweel alxibba soppeem boobu di yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ni daal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay noonam seen yaakaar tas na
ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom fu mu toll mi ngi koy dolli ak kawe man yaa man yu baarisuhu yow mi nga xam ni nag yaa ngi léewaatoo ak yonent boobu baarasta na nga xam ni yaa ngi léewaatoo fii ajamin ci ab gott laysan hizabran gayndeg njëloor sa talqaa kon di nga dajeeg kulle tahdiidi bépp menace ma ni ko yow mi nga xam ni nag yaa ngi jug di jéem a léewaatoo ak yonent boobu xamal ni daal yaa ngi mel ni koo xam ne da nga fekk gaynde ci digg àll di fa léewaatoo ak moom kon nag loo ca góobe rek garal ma ni nuhibbuhu moom yonent boobu nag danañ ko bëgg wa nu aadi te danan noono man képp koo xam ni yusi ma ngay ñaawal ilayhi jëm ci moom salla alayhi yàlla na ko dolli xéewal dawaaman ba faw xayru maabudi yàlla mi nga xam ni mooy ngën ji borom boo xam ni nii dees na ko jaamu kon mbokk yi loolu moo doon qasida gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yàlla nañ ci dajeeg ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ni képp ku jëme teraanga wala aw tagg jëme ko ci yonentam dana bég ci yow te dana la fay kii ko bind ak képp ku ko dégg yàlla nañ ci daje ak ngërëmuk suñu borom tabaaraka wa taala ak payuk suñu borom pay ga nag yàlla na doon mucc ci safara ak texe ci àjjana gannaaw ba ñu suñu borom tabaaraka wa taala wërsëgalee dund gu teey fii ci àdduna ak génn ci àdduna génnin wu teey wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf